buguma won sax kolé ñaari sujet yi wayé comme ndaysan situation oblige ma féliciter walé suñu frère yi pape alenya mi def passation de service tay yalla nako yalla yombalal yeen bi ci RTS ak suñu frère Fadilou Keita caisse des dépôts et de consignation yalla len yalla yombalal yeen wi voilà yalla len ko yalla yombalal ndax ndaysan aduna mom amul solo gis nañu yu bari jaar nañ ci gis nañu affaire yu bari yu xewon ci suñu dëkk ñun ñëpp démon nañu ba commencer perte espoir way yalla mi dara tawul gis nañu ndaysan sen taxaway donc ñuy ñaan yalla rek yalla yombalal len yeen wi voilà li ci dess aussi yalla nako yalla yombal ñuy ñaan yalla suñu njiti tamit yalla na len yalla continuer won yoon bu baax bi te yom woyo falal len yeen may waxat encore amna benen sollicitation buñ ma def ay jaay katu karo ñoma wo Sénégal di ñaxtu biñuy ñaxtu ñu né Mbaye Ndiaye le nouveau DG de la douane dafa yok seeni ay tarif ba affaire bi indi len ay complications mais comme nima len koy waxé toujours yalla dafa def man mom lepp lu may dugg ci mbirum Sénégal dama ci jital sama digënté ak yalla donc je suis allé j'ai fait des recherches def ay recherches yu bare ndax nak comme nima len ko waxe yalla dafa def ñun ñepp dañu bok Sénégal té ñun ñepp buñu bokké Sénégal yag na len ko wax néna len président Ousmane Sonko bi mu jëlé biñu jëlé nguur gi mom ak président Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye dañ ñu né c'est un Sénégal pour tous les Sénégalais dañ ñu né Sénégal bi ñu fass yéné défar Sénégal la pour Sénégalais yépp comme niñ koy jappalé autorité yi comme niñ koy jappalé ñi nga xamné ñom ñoy néw ju doole ji ñuy ñaan rek ngir yalla ngeen amal waxtaan parce que quand nous on a fait nos recherches ñun biñu défé recherche xam nga nak comme niñ koy waxé toujours ñu né doomu adama fu muy mëna liggéeyé fi ci Sénégal amna ay nit yu ko xam les informations que j'ai reçues du nouveau DG de la douane nenañu ma nit ku bax la nenañu ma tay bo xolé ay recette douane nenañu ma dañu multiplier voire tripler ma def ay enquête laaj ay nit yo xamne sax dañu jégué ñi nga xamne ñoom lañu nekkal tay mané len bëgg nañu xam ci DG douane ma laaj ay autorité ñu ne ma ah DG douane de biñu xam ñun ki ñu xam té mu nekk fa c'est un colonel et c'est un homme qui est juste donc encore une fois sama mbokk jaay katu karo yi newuma len jox na DG douane deug ndax lolu mom wax deug yalla du sama c'est pas ma ligne à tracer waye ñun lan lañu bëgg dañu bëgg bu xulo amé digënté ñaari adversaire gis nañu ay nit yi ñaxtu gis nañu yenen nit yo xamné peut-être amana ñom amuñu pour ñaxtu ndax ki ñaxtu la plupart des temps mom la nit ñi di déglu du ki nga xamné mom lañuy ñaxtu contre mom té comme dañu né fait imbalance ma wax len ko man mi ngeen di gis néna len man mi ngeen di gis wala sénégalais ñi gis ñun ñoy gëna gis metti tu douane ndax ñun amuñu dara lo xamné dañ koy négocier douane lepp luñ fa wara fay lepp luñu douane tek dañ koy fay lolu moy li nga xamne mom lañu bëgg ngeen xam bëgg nañu ngeen waxtaan ngeen amal waxtaan parce que je vois parfois doomu adama day mère nit rek nit même Ousmane Doungara lolu motax ma len di ne la plupart des temps man bo len gisé dama moytu damay moytu lu bari man na xulo ak nit sax amana mu leer mané man na tal plateforme jëflante ko ak mom mais duma tal plateforme jëflante ak mom lan lay def damay dem ma wax ak mom ci souf ndax gëm na né lolu moy xex bu balancé xex bu fair mais duma dem rek ma tal plateforme ma dal ci kaw nit ko xamné leer na ma né man mako upp doolé wala yalla ñu upp doolé ñun ñëpp waye plateforme bi may utiliser
man na def yakoute bu mag ci mom donc beug na ma ñaan len jaay katu karo yi ak DG douane j'en suis sûr et certain que lepp lo gis ci aduna amna waxtanu kay te amna waxtan ba djubo lool la ñaan parce que bima laaje joxuñu deug wa karo ñima laaj joxuñu deug wa DG douane joxuñu deug karo dañ mané DG douane nekku djubla